képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. mbooloo mi ñoo nekk nii yàlla def na ñëpp dëgg yàlla ñu ngi ci jàmm ak salaam nga ñaan itam jàmm ji ñu nekk sax ndax ñu ngi góorgóorlu day jàmbaar rawatina jigéen ñi ñu ngi def li ñu mën ak li ñu mënul ndax bisu tey bii ñun ñu bari dañu daan ñëw rek ziyaare wàññeeku daanaka daawuñu jàpp ci liggéey bi am ñoo xam démb dañoo fanaan si tey itam ba ñu xëyee góor ñi ñëpp dañoo ñëw jàpp ci kaw yi toog ba ñu nottu tisbaar ñu soog caa jógee kon loola ñun la war ñun la waroon waaye xamuñu ko woon yaanu ko xamal ndax dañoo jàppoon ne rek dong yi ne ci Mbacke Kadior ak ñeneen ñi ñëw toog jàng ko daanaka dañoo nekkoon di seexoo ak nekk ci tappale yoo xam ne kenn xamul fu ñu jëm bi ñu xamalee nag ca lañ suñu borom gindi ñun ñëpp ñu maase ànd ak dong yi toog fa di jàng alxuraan ba ñu noddu tisbaar nga xam ni kon loolu yow lañ koy sant bu baax a baax a baax ndax luñ ci am yow jigéen itam ne ca liggéey ba ban ci jógee itam OFT bi ñu ci am ba nga wax ni dem leen ci liggéey ba góor ñi ànd ak jigéen ñi ca soble saak xol yi ak def yëf dëbb baag yëpp góor ñi ànd ca ak ñoom loolu sa jëmm tax ndax am na ñoom réyoon nañu yëkkati kuur di ko def waaye bi nga joxee ndigal ñëpp dañoo ànd dem defi ko kon loolu dañ la ci sant bu baax a baax a baax am na ñoo xam ne ci sama classe gii tey lañu mas a dagg soble wala tey lañu mas a def loolu ndax jàppoon nañ loolu moom duñ ko def seen adduna bu leen kenn sonn danga maa yab la ñuy wax wala danga may fantoo waaye bi nga ko waxee ñëpp dem ci liggéey ba ànd ci bisu tey bii moom xam naa ne ñoom ñii am na ñoo xam ne tey lañu mos a yenn bëccëgu weeru koor gu mel nii ndax ñu ci bari 11h midi lañ daan yeewu tey 8h lañ yeewu ba fii may wax yow kenn tëddul ci lal waaw démb am ñoom 5h du matin lañ tëdd te wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu sëñ sama tam mi nga xam ne mooy nekk ci bopp bi ànd ñun ci liggéey bi jàmbaar la Mbàkke sonnul benn yoon tàyyiwul ñu ngi la koy dëgtal tam di wax ni jàmbaar dëgg la ndax ànd nañ ko moom merul deful benn lu wane ni kii kat xeebu na te saa su ne wax ju ne ñu ngi koy dégg ñu naan sëñ sama nii sëñ sama waa taxul mu tàyyi ma nga ànd ak ñun ci liggéey ba léegi nii lañ mujj teqali ko ak moom mboolem ne ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke di la ñaanal nga yàgg fi lool ci wér te nag nga ñaanal ñu ba màggal gii bu déwénee yeneen yéene ak yeneen pas-pas feeñ ci ndax niru na ni ci sunu xalaat bu gàtt niru na ni makkaan mi ñu koy defee xaw naa niru lu xaw a xat tuuti bu déwénee yéene ñoom ju ne am ñu mën koo gën a yaatal ci penc mi ba li nga ci bëgg teraanga yeeg lépp sunu borom matalee ko ñun ñu mën koo def ñii nag ay jàmbaar lañu wax dëgg yàlla Mbàkke ñaanal ñu bu baax saytaane bañ am ci ñun yoon góor ñi jàmbaar lañu jigéen ñi jàmbaar lañu te lépp nag yow lañ koy sant lépp yow lañ koy delloo mënuñu xamuñu lépp yow ndax ay yaafus lu ñu woon yaa ñu gindi teg nu loxo teg nu pëseef te loolu na dañoo bëgg Mbàkke nga ñaanal ñu mu sax saytaane bañu am ci ñun yoon ba lépp lu ñuy defati duñ ci xaar ma sàmb wala ma demba sëñ Moustapha bu leen dee defaloo lii wala mu leen cee xëy nii loolu def nañ ko fi sëñ Abdou Lahad moo doon sëñ Mbàkke Madina moo doon jiite si jumaa ji sëñ Abdou Lahad jógee Touba xalifa général de Mouride ñëw ci ñun boobu ñoo ngi njaareem di jàng keroog ban yegg see nii ngeen dajee sëñ Abdou Aziz noonu la dajalee wax ne mayuma benn kenn ku santul Mbàkke mu yeno fi palaat wala mu dagg fi soble wala mu togg fi wala mu def fi dara nga xam nit ñi dañ lay won rek ngay def boolee ba mu paree am na ñoo xam ne fi ñu ko doon yenu nii seen bopp yi def fut ñun ñii noo ko doon yenu kon loolu tam mat na ñeent fukki at boobaak léegi boo ko dee xool loolee nag bu dil siwaatee tey ji sëñ Moustapha defaat loo xam ne daal nuróog loolu te nun ban ko defee rëcc wuñ ko de ñeewunu kenn fi mu nekk nii duñ dëngal kenn suñu bopp bi naan la day mitteeg fasal nu xaa wala defal ñu lii duñ ne son facteur courant bi duñ ko wax kenn waaw sëñ Sidi Moustapha lim nu defal noo ngi jàkkaarloog moom ku iñaanul lim nu defal gis nga ko ku iñaanul laa ku iñaan nag ay wax moom jërta ndax nun noo ngi dox di jëf nit ñi gis te xam nañ ne ban jaxasoo gut ak moom fu nekkoon xam nañ ko te moom mii jikko jooju la dama koy wax ne ko fii li ma wax léegi ni man mii ku ma wax ne yaa ma yilif damaa neex ne laa ci amee moroom ci guy mbind kii béréb wax naa ko ba tàyyi béréb boo fa nee kenn dootoo wax kenn bàyyi yow la ñuy wax bàyyi am nga fa cër te jikkoom la ñu yilife bu juumee ñu bari juum de ndax musta toog benn yoon wax ne def leen nangam musta am toujours kay day wax ni lu ngeen wax ba ànd ci ba déggoo ci ànd naa ci dogal buñ fekk ñun sëñ Moustapha fi dogal lii ci kër gi kenn gisagu
day wax ne dajaloo leen ñu dajaloo ba àggal mu ne wax leen lu ngeen wax bu ngeen nuppee at naaj kooku bu juumee mbooloo jub te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la def kon nag moom mii cant gum leen sant nun ñii muy yilif nu ànd ak yéen liggéeyub Cheikh Sidi Mokhtar bi sant nañ leen sant gu waral cant gum leen sant rek sant nañ leen sant gu waral te jëmmam lañ leen di sant itam te li ci gën a am solo yéen ñii ñu jur leen yéen a gën a xam ne li may wax ak sëñ Moustapha bi man mii ma xam ko kenn ci bitti di ko dégg mu xam ko ëttam bii ak njabootam gii bu ma doon wax lu ko neex ab jàmbur laa fi doon waaye fii du ma fi jàmbur kon du ma fi wut lu neex kenn waaye lu ma gis dinaa ko wax moom mi nun ñëpp a war a maasandoo ànd ñaanal ko mu yàgg fi kilifa gu mel ni moom yombul kilifa gu mel ni moom billaahi yombul waaw te itam li may wax nii man maay ànd ak moom di ko jëf amul fenn fooy gisee xat-xat buñ ni ci moom la bàyyi ko xat-xat ci moom la bàyyi ko te tàmbaliwu ko tey sëñ Sidi Mokhtar du xalifa sëñ Baara mu ne ci nii mu mel mu nekk xalifa sëñ Baara mu ne ci nii mu mel mu nekk fa xalifa sëñ Touba nga xam ne bu ko neexoon toj àdduna si mu mel nii mu mel ni dagg yàlla fayee ko mu nekk xalifa sëñ Baara mu continuer mel nii mu mel kii du kuy soppeeku waaw man du ma taggaate de man waaw man fi ma bugguma sax mu toog may wax yii may wax nii bugguma ku ko jege toog may wax yii may wax bugguma mu toog ma di ko wax ñaara yii may wax nii fu ma koy waxee du fa jege sax waaw du fa jege parce que man amul lenn loo xam ne maa ngi koy toppee nit lu jëmmi sëñ Touba ak sëñ Baara ci jamono yii ma toll fi mu ne waaw te moom mii gis naa loolu ci moom fi mu ne nii amul dara loo xam ne dama koy toppee nit kon nag su ma leen gisee ngeen sol dàll bii man damay am mbégte ndax damay xam ni li sëriñ bi bëggoon nun moom mii mu bëgg ko ba teg leen ci yoon bii nun ñii nga xam ne lu yàqu ci sëriñ bu tëdd suuf la ci suñu xol lay métti duñ ca xaar kenn buñ gisee yëfi sëriñ bi mu baax te aw ca yoon boobu ma raaw nun sant yàlla lañ def te insha allahu nii nu ko xamee itam buñ delloo di ko def yéen ñii xaw ma yow weesu de luñ defoon loola seen yoon nekku ci yëgu leen ko yëgunu ko waaye buñ delloo di ko def seen liggéey bii man du ngeen ma ci man insha allah waaw maa ngi ñaan yàlla nu dellu ko fekke waaye buñ ko delloo def di ngeen xam ne man jëf naa ci ndax man sëñ Sidi Mokhtar man dama amul sago ci man nëbbu ma ko aw ma ci sago waaw nëbbu ma ko fu ma dem wax ko lu diggante gàtt dinaa ko fa wane parce que dafa am noo xam ne bu la ko dafa léegi laa koy nett Xaadim lu ñu doon wax fii léegi waaw léegi lañ wax ay waxam fii déedéet dama woor nekk Daaru Musti nis fa soobaan dafa sant isbu yi ñu indil ma ndogu Daaru Musti may leen man mu ñàkk maanaam mi nga xam ne ab sero laa ku toll ni moom gàddu adduna di sëñ Baar di sëñ Touba ñuy téléphoné isbu yi naan leen na ngeen ko indil ndogu Daaru Musti ci benn nis fa soobaan boo xam ne damay sob lu di ko woor xam nga ni kooku noo koy def nag léegi kooku nan noo koy def yow doo dara mu cëral la ba adduna cëpp di la xool lii ngeen def ni damaa jàpp ni man nii la war waaw moo tax bu ma sëñ Moustapha julloo sant ci yéen man sant yàlla laa koy def fekke gi ma ko fekkee sant yàlla laa koy def jotli gi ma leen ko jotli sant yàlla laa koy def sant gi mu leen ko sant ngeen man ko def ko mu rafete nii mu rafete itam te lépp di produit Cheikh Sidi Mokhtar loolu itam sant yàlla laa koy def kon sëñ bi naa ne mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal te di leen digal ngeen gën a booloo bu kenn dox seen diggante ak ku mu mën a doon lu mu leen jege ku mu mën a doon sëñ bi dana ak mujjam daa am benn bés mu wax ma ne ma ñëwal dem ca aatu yët ko nangam jël xaalis bi jox ma dem fëgg aatu booba la sëñ bi soog a toog ma fëgg aatu jox ko aatu ne ma lii day boo fekkutoon kees gi tëj di nga yóbbaale lu ko ëpp ndax lii dañ ko fay yóbbu waaye duñ ko fa jëlee aatu jaañ ma delloo si sëñ bi xaalis bi sëñ bi ne ma man de ku yeboo fal sa bët te folli sa nopp ndax lañ ma waxoon bokkut ak lii loolee nag moom lañ leen di dénk yéen itam fal leen seen bët te folli seen nopp sëñ Galas nee nañu nangam ci sëñ Xaadim bul déglu bàyyil mu jàll parce que am na ku koy wax koo xam ne seen kër daara dafaa jëgul day bëgg genn kër du jag lànk leen waaw nee nañu nangam sëñ Galas Cheikh Awa Ball nee na nangam wala Bintu Bàkke nee na wala Maam Faati nee na bul déglu kii waxul dëgg waaw nday ak keneen nday ak càmmiñ ak tout ñëpp a ci yem laa waaw dégloonte leen te ànd booloo nekk benn sëñ Sidi Mokhtar toog na fii nii bu ngeen àndandoo nekk benn
lu ngeen yóotu jox mu ne bu ngeen ma doon indil milliard te andu leen soxlawuma bu kenn ci yéen àndee jox ma milliard yéen ñëpp ngeen ànd te joxu leen ma dara moom ko gën te dafa am borom xam-xam boo xam ne dafa dem bay bëgg a génn àdduna woo doom yëpp ñu toog mu ne diw demal indi matt mu indi diw demal indi matt mu indi diw demal indi matt mu indi ba ñu juróom ba ca suba sa mu waat leen ñëw mu ne diw dammal sa matt gi nga indi woon waa ji ne ko tallit toog mu ne diw dammal mu ne tallit toog ba juróom ñi mat mu ne dellu leen taxaw ne ginnaaw damm ngeen li ngeen fa indi woon waaye nag bi yoon waxuma leen jar na mat aw say laa leen wax ñu dellu taxaw ni ku ne indi aw say ba waxtu wala see mu gën naa toog ca lal ba ni moom ni ginnaaw damay bëgg génn àdduna moom wax ak yéen sama wax ji mujj daal ni diw ka ca mag ni ko indi say wi nga indi woon mu ne ko dammal mu damm munu ca dara mu ne ko jeex na bu ngeen booloo kenn du leen mënal dara waaye gis ngeen parce que seen ngeen matt yii ni ngeen ko dammee bu ngeen tasaaroo noonu lañ leen def kon sëñ baa ngi leen di gërëm bu baax mi ngi leen di sant mi ngi leen di ñaanal te di leen encouragé yi tamit jërë ngeen jëf. Service commercial Mbacke Kadior TV pour seeni publicité. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.